ñu dugg ci 15 minutes de bonheur yi ah voilà parce que 1 minute fii ci studio bi donc dafa mel ni dañoo war a dugg ci 15 minutes de bonheur yi waxtaanee xeetu baax yi nga xam ni wax dëgg yàlla ndooy bàyyi yi ngay def di waxtaanee xeetu baax yi nga xam ni wax day dëgëral néegu sëy maanaam ci ku góor ki wala ku ci jigéen ki. ci li ma jàmm la. ndooy nag tey ci li may gën a taxaw mooy set couple dañu war a set. rawatina heure bi nga xam ne boo defee li nga war a def yëpp ba desul lu du nga tëdd ak sa borom kër wax dëgg yàlla dañu soxla jigéen dafa war a set góor itam dafa war a set comme jigéen ki ni mu waree set ndax tamit war ngaa civiliser ndax ñaari nit ñu bëggante wax dëgg yàlla bokk benn néeg dara waru faa génn rek lu dul xet gu neex amaana ci néeg bi amaana ci drap bi nga xam ne moom ngay lal amaana ci li nga xamante ni moom mooy génn ci ku jigéen ki ci xet gu neex ndax ay goowe ñu ngi fi ay sepp ñu ngi fi wax dëgg laa ñu nekk loo xamante ni suñu cosaan la fii mu nekk loo xam ne boo ko baxalee di ko naan sa yaram day xeeñ neex bañ na ko ba boo ñaqee même dooy boo ñaqee ñaq bi ngay ñaq day nekk xet bu neex boo noyyi bi ngay noyyi day neex sa jëkkër bu la jegee wax dëgg yàlla du am envie sax ba set jot ndax xet bu neex boo xam ne day dégager ci yow kon jigéen ñi il faut ñuy gën a set bu baax a baax bañ a jël greffage yi nga xam ne dañ koy teg rek di ci def ndox wax dëgg yàlla muy am xet seen jëkkër bu ñu xëyee di tissooli rek ndax dañuy amee insomnie ndax dañuy ba pare sinusite yi yëngu ndax xet yi nga xam ne moom mooy dégager ci ku jigéen ki di dem ci ku góor gi góor ñi itam ñuy faral di wat seen poqotaani bu baax a baax ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa sàggandooy day liggéey ba wàcc ak ñaqaayam ak sonnaayam bu ñëwee rek amaana mu sangu amaana mu def xëppoo boo xam ne lim ci war a def yëpp du ko def ñëw rek tëdd noonu aj poqotaan bi bu ko defee ngay miir naam ku jigéen ki sax bu dee jonge na bu dee def na li nga xam ne moom mooy yoon war na daal di jël rasoiram la ñëw wat mu seen ba mu set watal ko poqotaan yi ba mu set daal di jël déodorant bu neex wax dëgg yàlla defal ko boo xamante ni moom bu ci tegee bakkanam dina mën a am jàmmi boppam ndax am na góor ñoo xam ne itam dañoo sàggan da ngay gis wax dëgg yàlla seen tànk yi day xar bu doy waar boo xam ne bu rombee yow soxna si da ngay rus loolu nag erreur ku ci jigéen ñi la ndax musée war nga ko defar jël bu dee tànk yi gis nga ni dafa commencé xar nga diwal ko carte bu xëy nga xam nga day gajëf nga daal di jël sa brosse nag bombal ko ba mu set ba mu weex parce que sa jëkkër bu génnee nit ñi naw ko rek dañuy xam ne jabaram mu ngi koy toppatoo jigéen ñi il faut ñuy farlu bu baax a baax di toppatoo seen jëkkër yi góor ñi itam ñuy toppatoo seen jabar yi ndax set war na góor waaye war na itam jigéen ndax silenement bu weex tàll wax dëgg yàlla dafa civilisé xuuxal jeeg itam bu weex tàll bu amul benn taasu tilim wax dëgg yàlla day neexal sëy fi mu nekk nii nag xale ñu ngi ne tekk nag nooy yottuñu waaye na ngeen jàng bu baax a baax na ngeen jàng boobu ëllëgee bu ngeen amee seen borom kër kenn du leen ceppi seen jëkkër du leen seexlu wala seen soxna du leen seexlu waaye waa gis nga yu baax yooyu boo ko bëggee def il faut nga set ndax tàngaay day am waaye seddaay itam day am seddaay bi amaana tàngaay bi bu ñëwee cuuraay bi ànd yi duñ ko mën a taal lu bari waaye déodorant chambre yu baax a ngi fi am na yoo xam dañ koy def ci rideau yi ci drap yi nga def ko ci yi nga xamante ni da nga koy xooj am na yu jigéen yoo xam ne dañ koy xooj boo ko fëggee sol ko du tooy du def dara te day am xet bu extraordinaire il faut ñu set bu baax a baax ñun jigéen ñi suñu néegu sëy yi alors balaa ngay tëdd nga socc bu mu baax jël kirdan yi dindi bu baax a baax fi ñam yi ne daal di broche bu baax a baax boo mënee log sa singom nga log ko boo mënee log sa tàngal nga log ko wax dëgg yàlla ngir boo waxee liy dégager ci yow di dem ci monsieur di neex wala itam liy dégager ci monsieur di dem ci madame di neex ndax xet gu neex daal wax dëgg yàlla mbaqus la ci néegu sëy ndooy ku ko am ak ku ko amul it moom nga bëgg donc waaye mën nañ ko waxtaanee ba tey rek nga ubbiwaat ligne bi ndooy ci 88 628 06 66